côté bii waaw côté bii déedéet pare ngeen ok. jamono tool mën na niroo break foofu mën na niroo mais est-ce que daf lay tax a doon benn fii ñëpp dañu bëgg a doon héros waxu kese mën na yóbbu nit fenn képp ku fiy dund ak xarit est-ce que xarit dëgg amatina fii exemple ci la bëgg a bëggalu fekk xam nga xolam li ci yow jigéen topp di la topp nga ciy abusé sa rakk dina nangu mu ko fooy boo yoru loo may ñu ne danga bon amanal di ko maye loolu mooy ma mooy fër moo nekk ak mari mari doom dund ci di nga xam baay bi ci la bëgg a dëgg dëgg du la toog nga war a wane ko mu nga la tere su la dara dalul yow am dara tey dina passé dama san kër ñu jiit ci xiif ba nga di ñett buur est-ce que ñes xam nga bu ko gën a bëgg a buur ñu ne Sénégal taxul ne ko taxaw te parce que Sénégal dafa mën a daw yaay nee na lu fi yàgg dëgg la aduna bi ñaari yoon la benn xëy bi ngay jubóo mën na leen pare ngeen ko ñu def leen aduna bi ñaari yoon la benn xëy bi ngay jubóo dëgg bëgg am bër ci Ouzin Barigo ab doomu bër buy daanu rek est-ce que bëgg nga milliard Jotier doon doomu président Karim Meïssa Wade jafe mooy war na bëri jot bay wane fi nga wane naxe bay la ka ñu kese ba nga tekki bi toog xaar war sëg da lay fekki si bu ni xaarandi esa tàng ba ne est-ce que di nga toogati da nga bëgg a tukki uti am indi rok chemin naan sa moo koy indi amee yoon bu bon bu la ci kenn gindi du la baax xas may bon du ko dindi jigéen jonge jaga góor woyu defalu jàmbur du ca même bu la woowee ne ko da nga juddu di ñaan yàlla bi jaaw sa ñaan nangu di nga ñuulal sa karaw da nga juddu di ñaan yàlla bi jaaw